bokk na ci erreur boo xam ne ñu bari ñuy julli dañ koy def mooy bu ñuy liqaam da ngay gis danaan allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala al falaati gis nga falaati loolu erreur la nekkul falaati mais falaaxi soo ne hayya ala salaati da nga ciy teg ne hayya ala al falaaxi mais erreur bi dañu naan hayya ala salaati après nag teg ci hayya ala al falaati amul mais falaaxi donc nañu moytu erreur boobu incha allah taala ba léegi ci erreur yi nga xamante ni ñu bari tamit bu ñuy jul dañ koy def mooy ci liqaam ba léegi su ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala al falaaxi qad qaamatu salaatu lay wax nekkul qad qaamatu salaatu mais qad qaamati salaatu erreur bi mooy danaan qad qaamatu au lieu que mu ne ti danaan qad qaamatu salaatu loolu erreur la mais qad qaamati salaatu donc ñu moytu ko incha allah taala yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu déggloo ñu diine